bu ñu jëlee exemple Alibaba application la da ngay dugg nga télécharger ko boo duggee nga télécharger ko y a des produits te lépp loo soxla on peut dire lépp loo soxla ci monde bi daanaka am na ay kër yu ñuy jaay sur Alibaba des téléphones des meubles et tout. Maintenant vente en ligne nag man bu ma sañoon ñëpp ñoo koy def. bu ma sañoon. monde bi ñëpp ñoo koy def parce que dañoo nekk monde boo xam ne dañoo war a di gagner temps parce que le temps est sacré. parce que temps benn une minute boo ko pertee ñàkk nga ko sa giir dund. te monde boobu noonu lañ nekk monde boo xam ne dañoo war a économiser ci lépp lu ñuy def surtout temps. Maintenant pour économiser temps nag à travers ci commerce. e-commerce moo ci gën a gaaw loo xam ne da ngay toog fi nga toog di jaay say jaay. lan la laaj am téléphone bu baax am ay matériel bu baax ak connexion bu doy. toog jàkkaarloog say client mais dafa am solo nag. ci e-commerce nga xam say potentiel client. parce que c'est au niveau mondial. C'est au niveau mondial. C'est au niveau mondial. D'accord. Oui, partout dans le monde on fait de l'e-commerce parce que bu ñu nee Alibaba c'est en Chine. bu ñu nee Amazon c'est en Amérique. N'est-ce pas donc kon partout dans le monde dañ koy def. partout dans le monde bu ñu nee Jumia.com aussi c'est en Afrique. donc kon partout dans le monde on peut constater ñu ngi pratiquer li nga xam ne moo nekk vente en ligne. njëriñ bu mu am je peux dire bari na parce que fépp foo nekk ci àdduna bi wala ci lépp looy ne. da ngay ñaan benn jour mu am yokkute. mu am innovation c'est-à-dire créer quelque chose de nouveau avoir une esprit créatif. N'est-ce pas donc commerce lan lañ ci xamoon à l'époque. commerce lan lañ ci xamoon mooy la commerce traditionnel quand on parle de commerce traditionnel mooy contact maanaam c'est-à-dire bouche à oreille boo ko déggee mooy nga jàkkaarloog nit ki di wax ak moom nga jël say marchandise teg ko ci tali bi wala nga jël say marchandise exposer ko fenn pour waxaale ak nit ñi n'est-ce pas donc à l'époque loolu la woon commerce traditionnel moo amoon mais maintenant à travers la digitalisation day gën a yombal liggéey bi mooy da ngay toog sa kër toog fi nga nekk def sa commande ñu valider la ñu livrer la ko ba sa biir gàlle ba sa biir kër nga soog a fay produit bi bu la neexee nga jënd bu la neexul nga renvoyer n'est-ce pas loolu am na benn rapidité boo xam ne am nga parfois tey jii nii mënoo jóg nga dem ba ci marché bi di wër ba gis li nga bëgg loolu boo xoolee ba ci biir dafa metti perte de temps la aussi.